fi murit bu ñuy gàmmu tey jii naan Rasulullah toog fii di ko waxtaane ak di ko dund xol yëpp def dal ak yaru yonente bi gën a sëriñ bi ñun bu ñuy màggal sëriñ Béthio tax bu ñu ñuy doxale moo tax moo na xamal sëriñ bu baax mu ne ko dellu ko nga sant ko mu sant ko Sëriñ Saliou moo tuddee dëkk bi Madinatu Salaam loolu la ko nit ñi xam sëriñ nekk tuddewu ko dëkk bu jàmm bi Sëriñ Saliou moo ko tuddee moo tax ci salaam rek a fi am Madinatu Salaam seen dëkk bi ñëwee ci digal Sëriñ Saliou fii lañu mboolem événement bu ma daan def faneen bis ni tey andi naa ko sama dëkk bii ñun daawuñ koy defal na salaam faneen la naan koy dee seen dëkk bi bis ni tey fii la ñuy koy dee ci sama dëkk bii ko dëkk bi ñun daawuñ tabaskee Madinatu Salaam faneen la naan tabaskee ci digal Sëriñ Saliou bi ànd ak si dëkk même sañcee dëkk bii dañu bis ni tey du ma tabaskee ni fell fu dul Madinatu Salaam léegi xam ne daawul ko defee fii faneen lañ ko daan defee si dëkk ne bis ni tey Laylatul Qadri Madinatu Salaam jàmm gii nuy def njëlbeen gi si dëkk daaw ko defee fii loolu ñëpp ko xamoon waaye dama ne mu jëntal gi aji mut yëpp dane gàmmu Madinatu Salaam daane àndataan daal ak fi la jëm ak bis fi daaw ko defee fii faneen lañ ko daan defee ci réew mi si dëkk ne bis ni tey bis la wax ni Madinatu Salaam yëpp ci woon dañu mën àndataan daal waaw kon tabaski tamxarit Laylatul Qadri gàmmu di salafil lu ci nekk événement bu si nekk daan defee faneen bi ko Sëriñ Saliou yemee fii ba sant ko tuddee ko Madinatu Salaam mu di ñibbisi naa ñibbisi waale saa lépp ak saa ñëpp tàmbali di ko defee fii soo leen nii sosul ak gàmmu déedéet gàmmu gi si nekk daan def di ko defal boppam ci ndigalu Sëriñ Saliou te muy jëf fi Sëriñ Saliou ci muy tuddal loolee la ko borom muuru te ëllëg dafa yaama doy ne ko def tekki loxo kii mooy doxal déglu Sëriñ Béthio gàmmu gi gàmmu Sëriñ Béthio waaw loolu la ko nit ñi xamaa soo nee amul lu mu ber fenn ñëw di ko def fenn kii mission Sëriñ Béthio la yor Sëriñ Béthio ko wóolu dama ni wóolu nag kana koy def lay tax mu wóolu nag yaa ci ceew lay ne soo nee néewul Sëriñ Béthio wóolu ma ak na koo bëgg waaye néewul ko wóolu soxna ya moom ci boppam mi day nuyu moo ko ne ay dem nii laa wóolu tey jii ak sama ginnaaw soxna ya mu ne ko mag tuun mu ne ko lépp lu Sëriñ Saliou defal ci man bés ni naa def naa ko teew yaay man may yow jàpp ci yow dëgg di jàpp ci man képp ku ko def dina ma nopp tey jii ak ëllëg di jëm te dana def dama neex nee na ko defoo waxoo loo def maa ko def loo wax maa ko wax bakkan nekku ci àdduna nekk lépp Sëriñ Saliou woo donc moo wet Sëriñ Saliou nga wet mu jël mission bi teg ci na ko moo ma teg ko sëkk soo rey def gàmmu ko fu ko Sëriñ Béthio yóbboon benn yóbbu ko téeméer mooy li nga def màggalam mooy li nga def di sa affaire bi mooy li nga def léegi xadaram bi mooy li nga def jantam ji mooy li nga def ñun daal di jëm yii waaye man nga def ñun ji yaa sa def nañ def tey jii sa gàmmu gi alxuraan bi xaside yi yëkkati bi waaye berne yi ni koy borom jàngale noonu nga ko jëfee waaye ndigal laal ko muy jëf si sosoo dara yow ndigal nga am ñu yëkkati mission wóolu la jox la ko waaye principe ba sotti ko ci yow ba fees dal nga mën ko fekk nga toog sa jotaay li nga toog mboolem taalibe yi ñëpp la seen xol sedd gi sa jëmm ji ñun événement saa yu dikkee dañu amaat cant bu yees suñu diggante ak seen Béthio mi ci kii soo ngay la merci ci ñi nga la defal kii seen Béthio merci ci ñi nga la tànnale kii dama soo ngay sa merci ci ñi nga la defal kii yëkkati ko ci kaw fotoom bi saa su nekk di jooy taaram bi di fës turam bi du fay jëfam ji di yokk du doon mukk koo xam ne ñaan ka woon kenn du wax absent toujours présent événement bu mën a ñëw ñëpp xam ne si nekk du ko fiy jug si nekk ngay baax moom nga gëm moom nga wóolu moom nga def yaa ko de yaa ko bëgg yaa ko topp lu ma wax nga ne waa ji bëgg woo dara wane woo dara ci moom ci rek ngay wane yaa ko fekkal ci kii amoon na ku dul moom ñoom seen nekkee suñu lépp yaa ngi ko yëkkatil tegal la ko njawaat kii dundam gi yëpp Sëriñ Saliou lay wane seen dëkk dundam gi yëpp Sëriñ Saliou mooy Sëriñ Tuubaa lay wane dundam gi yëpp Sëriñ Saliou mooy Sëriñ Tuubaa bi fi di tug te yam dina gàccal la ci moom rek lay wane sant Sëriñ Saliou la nekkee foo ne si nekk bi bu ma tudd boo la Sëriñ Saliou wane sangam bi ba àddina si yëpp tey jii ñëpp a mokkal liñ xaaratil bu jural wal masaali bi tey wala gis boo indi sargara si nekk rek
bay boobu sax moo tax nit ñi xam mos na joxe dara ci boppam waaye tey jii yaa koy gën def ko ci gàmmu nañ di ko wax di ko wax nag yaa ngi woon àddina kan mooy Serigne Mbacke lépp lu Serigne Saliou mos a def ci moom ba am wax ko càmmoy ci li ko Serigne Saliou def ne ko soo jël naa la pour mbirum Serigne Touba si mbirum Serigne Touba ngi dem sa biir di dem yaa war jamono ni ku mën na fay mbirum Serigne Touba mën na fay mbirum Serigne Mbacke garaaw merci waaye Serigne Mbacke merci ci ni nga ko amee kii Serigne Mbacke naan fii la mënoon mën a waaye ñu nangatu naan jaaroon na fii mus naa toog fii ndeysaan lii woon na kii lii woon ni Mbacke ak di saala rek tegu woon ko de da ngeen noonu su ma nee war rek xool leen kii maa ngi fii Serigne Mbacke merci yaa ngi liggéey ak Serigne Touba Serigne Mbacke merci parce que dama ni mbirum yàlla fu mu sax nekk amu ma ñor ko ñooñu nañ cee jariñu waaye am nañ baal leen biñ ko la koy gis laa mën rek mu saam dalu nu Serigne Mbacke jàkkaarloo àddina jàkkaarloo nu taalibe bi nanu su ma nee war ay nit ñi di gis Serigne Mbacke li ci moom mënoon na ko def ci yow ba dina ko informé dina ko xam Serigne Mbacke merci mënoon na ko def wan na ko joxañ ñu ko ba nattoonu duñ ko xool loolu dalu nu ndax waxoo ni ay dañ ngeen di xool moom ngeen di gis nga wax te gis ak xool du benn alxuraan nee na wa tareehum yansuruuna ilayka fekk waxum laa yubsiruun wa in tad'uuhum ilal hudaa laa yasma'uu ilayka waxum laa yubsiruun nee na xool ak gis du benn man ngaa yor say bët di xool te doo gis bët di xool mooy gis te ku dimbaliwul sa bët leeral ko soo sa xool mënoo gis mën nga ne su ma nee war ay li ngeen war a gis ba nag nattoonu du ko gis loolu ca góotu ko si ndek mees ci taw fi kii nga nu defal adduna ba fi defoon ñeenti junni at lu ne nu def ko fi dégg fi lu ne waroo sa digal benn yoon boo xam ne wóor na ne dina gis ak saa yi gën a digal su lépp musal nga nu si ndek mees ñoo ngi lay sant ci tànnal gii gën a tànnal soxna di sànni foo xam ne ko moo ne moom laa xool ba mu wóor ma ne moo attan mission bi moom laa xool ba mu wóor ma ne conséquence yi moo ko attan moom laa xool bu wóor ba Stéphane mat na ko te góor yi ne sama digg ak moom te du ma wóor ma ko sëñ Béthio Met dama ni soo sampoon sa samp bii ba nag def lii nga def muy sañ-sañ yaa ko man yaa ko xam yaa ko sañ barab bi def ko mu mel ne day doon luñ mën a yëngal baa mu doon luñ mën a wetal baa mu doon luñ mën a sim kon gerte dallu ndax yaa ngi yaakaar déggale seenu sëriñ nga danoon jéem lam doon jéem sottiwul dallu lu ne yow ngay doon jéem lu sottiwul sëñ Béthio Met ñoo ngi lay sant bu baax ci dimbali gi nga dimbali ba àddina xam ni doo samp li simti ko ba àddina xam ni doo jéem ba àddina xam ni sa jëf du waroon jëfi Sëriñ Tuubaa sëñ Béthio dangaa xëy samp du yëfi ku may kuy mayee ak a defale moo ko man waaye bi nga sampee def lii nga def war nga àddina ni yow la Sëriñ Saliou ne defoo waxoo loo def maa ko def loo wax maa ko wax bakkan dem ci àddina gi lépp Sëriñ Tuubaa sëñ Béthio Met sa liggéey bii Sëriñ Saliou jox la ko wóolu la teg ko ci sa yoxoo nga yëkkati ko ba mu toll fii mu toll àddina sépp di ko séen sëñ Béthio dina ñëpp xamee ci màggal gi bu nee màggal mooy markeb sëñ Béthio moo sëñ Béthio war a gisatul la ba noppi màggal gi koy aan kon gerte dallu sëñ Béthio Met bu dul woon ak moom xamuñu fu nu jëm cuur sëñ Béthio cuur sunum sëriñ bu dul woon ak moom xamuñu fu nu jëm cuur jërëjëf jërëjëf kaddu fi tewel jërëjëf maa ko yemale